alhamdulilah salaamaaleykum waa Kippaango Mouhalim Info numéro 4 noo ngi nii ñëpp di leen ziar alhamdulilah ñu leeral lu tuuti rek ci baat bii di manifester ñuy wax manifestation manifester buñ ko waxee mooy jëf ji manifester jëf la bu ne manifestation mooy tur wi ci wàllum nos wax baat bi nax ñu ngi bëgg a indi jëye ju mag ndax waxtu wii Kippaango daanaka goo dugg rek ci mbaalu jokko yi day mel ne guerre daa xew suba day mel ne guerre bu mag a mag a mag daa xew suba maa ngi dégg ay maire ay wayjur ndeysaan yu ci amee am tiit di wax seeni doom bu leen génn bu leen def nii nangam nangam nga gis ne am na tiit moom dugal ci bopp nit ñi ak seen xol te jëru ko nax tiit mii li ko waral lépp dafa bokk ci not gi ñu tubaab gi not rek mooy not gi ñu not ba not ñu làkkam baat yi ñuy jëfandikoo wala boog waat yi ñuy jëfandikoo sax xamuñu ko baatu manifestation wala manifester mu bàyyi koy baatu manifester manifeste mooy lu feeñ day mel ne rek buñ ko waxee ci Sénégal day mel ne ab guerre lay firi te réew yëpp boo fa demee dañuy am lu leen naqari di génn di feeñu di ko wane baatu manifester mooy jëf ji ci wàllu nos wax li muy firi rek mooy feeñu manifester mooy feeñu manifestation feeñu képp lay firi feeñu wane ab yëg-yëg bu ne ci yow yëg-yëg boobu mën naa nekk yëg-yëgu naqar mën naa nekk yëg-yëgu bànneex mën naa nekk yëg-yëgu ñu tooñ la nga wane ne dañu maa tooñ waaye feeñu bu amut ci kaw suuf adduna bu feeñu amut dara du fi jag nit ki mën naa wane ak feeñoom ci ñàkk a déggam li ñuy wax manifester son incompréhension loolu day am xale bi ne ci classe bi nga xam ne jàngalekat bi leeral na ba noppi te xamut li mu leeral jàngale ku ne xam na ne boo nee ci classe jàngalekat bu mën a jàngale classe bi wala bulu bi day am ñetti xeetu gone yu ne ci biir am na gone gog da nga wax ba jàll muy soog a dégg li ngay wax ñu néew lañ am na gone gog li ngay wax fi nga toll rek lay xam looloo ëpp ci nit ñi loolu moo ëpp ci nit ñi ni nga xam ne ci diine nit ñi ngi ci ëpp mooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu yaru buñ leen yarut duñ yaru kon ci bulu bi tamit noonu la mel ci xale bi nga xam ne dégg nga ko bu jàngalekat bi di leeral mi ngi xam li muy leeral ñetteelu xaaj mooy gone gi nga xam ne li jàngalekat bi bëgg a leeral li nga xam ne leeralu ko da caa jëm moom dégg na ko bu yàgg moom ñooñu ñu néew lañ kon ñaar yu njëkk yoo néew ki nga xam ne jàngalekat day leeral ba jàll mën naa dem ba këram sax soo ko dégg ak ki nga xam ne moom bu jàngalekat bi day leeral moom xam na la bëgg a waxee ci kanam te waxu ko ñooñoo gën a néew waaye ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ne fi jàngalekat bi toll moo tax adduna nit ñu ordinaire ñoo ci ëpp xale bi ne ci classe bu jàngalekat bi leerlee ba noppi te déggut daa war a yëkkati loxoom feeñu dafa war a manifester loolu mooy manifestation dafa war a yëkkati loxoom daan na man da daana jàngalekat naan du ma mooy comprendre ma naan du ma li nga leeral bu ko defee jàngalekat loolu doo nga lañ ko fa bàyyeekat mu war a leeralaat ba xale bi dégg kon xale bi day mel ne foofu bu feeñu wutoon dana loru parce que bu feeñu wut jàngalekat bi mënut a dugg ci xolu xale yi ba xam ne kii kat naandut liñ bëgg a wax ñi nga xam ne jàngalekat yi mën a jàngale sax buñ leerlee ba noppi dañ naan kan moo naandut kan moo comprendre kii n'a pas compris bu ko defee xale yi nga xam ne naanduñu ñu manifesté wu manifestation boobu mooy yëkkati gi ñu yëkkati seen loxo feeñu googu ñuy feeñu di ko xamee ne ko li nga leeral kat naanduñu ko bu ko defee mu jaaraat ca ba koroog muy leer kon feeñu bu amutoon adduna yu bëri du saafara noonu la mel ci askan wuy dund wala am réew bu nit ñi feeñu wut parce que ak kër buñ ca nee wala ca gox am kuñ ca jiital kenn waxu ko dara kenn jàmbutut kenn néewut sama bopp day met kenn waxu dara moom danaan nugum parce que moom du yàlla nit dong la mënut a dugg ci xol nit ñi ba xam leen ni met fokk nit ñi ñooy feeñu bu sa bopp day met nga ne sama bopp day met ñoo la wutal paracetamol sama biir day met ñoo la demal fee nan la xool nangam ak nangam dangaa feeñu kon ñu mën a xam sa jàngoro man koo saafara kon adduna noonu la doxee fii feeñu woo kenn du xam leen naqari moo tax adduna bi foofu dem réew moo dem ay feeñu yu bëri dafay am France gii feeñu yu bëree dafay am yu mag a mag yoo xam day rassembler ay millions yu nit waaye ñun ñàkk a dégg baal bi tax na fu nee feeñu rek nit ñi foog ne ab guerre dañoo déclarer guerre te fekk mbir mi demeewul noonu kon feeñu mënut a ñàkk kon sénégalais yi bis bii nga xam ne ku jégi woote nañ ko na ñëpp génn feeñu du xeex du bisub xeex du bisub taalib du bisub dara bisub feeñu la ngir waaye na réew mi am na yu doxut ni ma ko misaale sànq ci gone nga xam ne bu nee ci classe bu naan na yëkkati loxoom feeñu na manifesté wu feeñu daan na nanduma ñu it nañ feeñu ci suñuy jiitu réew na leen mbir yi doxut parce que bu leen ko waxut ko duñ ko xam adduna bi léegi dafa lëkkaloo adduna bi léegi li ñuy wax village planétaire maanaam benn dëkk la lii ñuy wax lënd gi internet dafa jokkale adduna bi fi mu toll bëtu adduna bépp mi ngi tegee ci Sénégal ñëpp ak nuy xool day mel ne bu nee nu waxun dara naan ñeede dara méttiwu leen ndax kenn jàmbatu fa kon dañoo war a génn waaye na mbir mi ko doxut ndax Sénégal day réew moo xam ne naa féq dafay bëri dañoo yàgg a nax ci naan ñu modèle ngeen ci wàllu démocratie te duñu modèle démocratie amu fi musu fi am ba fi am waaye dañoo yàgg a nax di ñuy jox tubaab bi moo tax gis nga li ma yàgg a wax rek
buñ la bëggee ndax képp koo gis ñu lay jox ay prix bépp njiitu réew sa Afrique boo xam yaa ngi tubaab bi di ko jox ay prix di ko neexal naan mooy ki gën a jàmbaari ci wàllu dem nga xamal ne yaa yées ci saw askan mooy di góor ga daan wax nee na saa sunu ma xasee rek fu ma tubaab yi taggee rek jàpp leen ne woor naa leen tubaab bi képp ku ñu tagg ci njiitu Afrique rek jàppal na kooku ku war askanam la waaye ku ñuy ŋaañ rek defal taxaw seetlu bul gaawtu bul lay ŋaañi mooy yaa ngi liggéey saw askan ñi ngi gis seen bopp ci mbir mi kon ñu war a taxawaat ci baat yooyu xam ne kon du ab xeex waaye ak génn la ak feeñu képp la te loolu sarti nday réew mi démocratie da koo maye te ci la ñu nekk kon nit ki dana feeñu ngir wane ak ñàkk déggum nit dana feeñu ngir wane ak tëleem li ñuy wax manifestation de l'incapacité nit dana feeñu ngir wane ak rébellion mbir mi anduma ci waaye du xeexkat day génn donc wut ay kalasaanam li ñuy wax ay tableau ay pancarte bind ci daan na lekkuñu ba suur naanuñu ba mandi mënuñoo faju mënuñoo nangam la la naqari lépp bind ko ca wane ko ñi nga xam ne tey ji Amérique mooy réew mi gën a développé jamono ji ci li ñu wax économiquement mais boo fa demee li fay am ci ay feeñu kenn xamul ni mu toll bis bu ne daanaka booy sean CNN ci seen mag da nga gis dañuy feeñu parce que dañoo am fulla day am nit ñu bu mbir doxul ñëpp ay génn na doxul ñu daal koy njiit la yëg ko saafara ko waaye ñun bu dee ñun dañ naan nagum ku ne toog sa ruq bu ko defee ñi jiite dañuy noos parce que day mel na lépp jàmm li tubaab naan kii na di moo consent ku waxul dara day mel na nangu ko waaw boo waxul dara day mel na jàmm xew boo ne wut sama bopp day met kan moo naan la demal hôpital ki ni faj mooy ki feebar ki taxaw na nanga may met kooku la ñu yóbbu waaye ki taxaw moom toog rek waxul dara kenn du ko faj kon nañu génn waaye na mbir yi doxut loolu boo delloo ci wàllu xeltu rek borom xam-xam yu mag ya yëpp dañ ko daan wax xeltukat ya ñin jàppe xeltukat doonte sax xeltukat yi gën a mag moom Afrique la fekk baax ndax xeltukat yu mag yëpp yi ñuy wax ci Grèce ay Socrate ak ñoom ñëpp ñi ca gën a mag ay Pythagore ñoom ñëpp sunu maam yi ñoo leen jàngal sunu maam yi ñuuli ñoo leen jàngal te loolu kenn bind ko kenn waxu ko c'est na bind na ko ak ñaam fulla waaye jàngaluñ ko suñu gone yi ci école yi waaye Jean-Paul Sartre rek nga xam ne bindkat la ab xeltukat la bu mag bu ne woon France daana wax ne le plus grand forfait n'est point de faire le mal mais de le manifester loolu wax la ju siiw ci moom dégg nga ko li gën a gaaw ci xeex mbir lu bon li gën a gaaw ci xeex ko nekkul rek nga di ko wax waaye nee na feeñal ko mooy li ma wax sànq rek da nga koy feeñal boo ko feeñee ñu xam ko saafara ko dégg nga ko Sigmund Freud daana ko wax les grandes choses peuvent se manifester par de petits signes mbir yu mag yi manees na koy feeñal ci mbir yu ndaw ay feeñu yu ndaw a ndaw lu bëri mën na cee saafara ndax na la wóor na kat géej dex yu ndawaan yi ñoo booloo doon géej kon yu ndaw yi buñ koy xeeb génn rek maire bi mën a fëgg boolam wala mën a génn taxaw ci buntu këram dong képp bu mu ko xeeb na génn na askan wi yëpp génn kon lii dafa am ay cëslaay ñu war a génn waaye kon buñ toog rek na nugum suñuy kër li mel na lépp dafa dox te lépp doxul bu yii weesoo nag ñu taxawaat naan nangam seer na kon bu fi kenn taxawaati naan ceeb bi dafa seer bu fi kenn taxawaati naan mënuñoo faj comme bu xeex jotee kenn du nangoo génn feeñu parce que lii du ab guerre dañuy feeñu ngir waaye na nangam doxul ngir ñu saafara ko bu ngeen nangut a génn nag kon bu kenn taxawaati moom naan ceeb dafa seer wala diw dafa seer wala hôpital nangam ray na nangam ak nangam kon yaakaar naa ne askan warutuñoo taxaw di wax loolu bu dee nanguñoo génn feeñu kon ñëpp a war a génn feeñu ba ca xeltukat ba dañal des benn ndeysaan ku jàmbaar téeréem yu bëri mën ko daan dawal daana wax ne travailler est une façon de manifester sa liberté liggéey benn la ci xeetu wane sa piété liggéey wenn la ci ay melo ngir wane sa piété sa liberté loolu day lu am solo moo tax nit ñi nañuy xóotal seen gëstu nañ bañ a Sénégal ndeysaan jàngaluñu ba ci ñi jàng français la gis ñi nga xam ne jàng nañ français wala ñu jàng yenn xeetu jàng day mel ne ñi jàngul sax tey jëfandikoo seenum xel rek ñoo leen ëpp xel fuuf ndax léegi nga dégg wax yoo xam ne day bàyyi ko ci kun ne jàng na ba noppi waaye yow mi nga xam ne mosoo jaar ci ba nga école yi waaye nag jëfandikoo nga sam xel xippi nga di xool parce que nit yàlla da koo bind ci l'homme est un être évolutif nit taxawul yàlla da koo bind ci di développé di yokk di jëm kanam jëmm ji day yokk xel mi day yokk kiy wër di setantal di xool donte mos a jaar ci benn école xelam léeg-léeg rek day xeeb kiñ naan ay jàng na ba naan docteur la ñu nangam ak naan parce que day wax lu waaye di ñun jàngaluñu ñun dañoo sol la ñu def waaye xalaatuñu moo tax réew mi nit ñi yeewoogunu kon yeewoogu buñ ko taf rek ci naan ay docteur nangam ay le juge nangam ñooñu fi ñu toll ñoo yées ci kaw suuf boo xool Sénégal ndax système bi ñu jàngale système mu notel la li ñuy wax njàngalum notel dal lay jàngal xeeb loola sa bopp dal lay jàngal génn la ci sa bopp kooku mënut a xeex ngir sampat boppam moo tax kenn yaakaaru leen ci réew mi France kon ay manifestation yàgg na fa am kon gis nga dégg nañ fi ñu génn di wax mbeleng donte am na ñoo xam ne xam nañ ne démocratie Sénégal mi ngi féete ginnaaw waaye am na ci naafeq yu génn bëgg ñoo rey naan Afrique lii fay xaw dañuy reyante nangam te ñoom manifestation dafa yàgg xew
ku jàng mboorum France loolu da nga ko xam 13 mai 1968 manifestation bu mag boobu amoon De Gaulle ca Paris ñaata nit ci dee tubaab yi fii ñu yegg si bis set ni ma koy waxee dañoo génn di yëngatu di xeex di bind di rayante ba yegg si fii aw askan mooy yokk am réew mooy développé am réew bu askan woo jugut xeex ngir réew ma jag yàlla xam na ne mafia képp ay am li ñuy wax maf mooy lan ay tappalekat ñooy lëkkaloo ca kaw di dunde lu téeméer ni waroon dund ñetti nit di ko dunde lii rek mooy am réew adduna bi yëpp lii moo ko tënk réew yi jàll askan woo ñoo jug xeex ko mu tege ci yoon am na tappale yi xewoon ci France booy jàng laata première république ci wàllu diine yooyu xam naa danaa ci def waxtaan sax carrément loo xam ne ci wàllu googu képp laa koy jagleel tappale yi xewoon ak nan lan def ba français yëg tappale googu ba génn xeex ba sampe fan lañ jaar yooyu du xaj fi waaye incha allahu rabbi naa ko leer waaye kon li ma doon tënk foofu rek mooy nit ñi nanu génn feeñu na ñëpp génn feeñu waaye ne mbir yi doxul lii képp la du leneen rayantewul xeexul sànniwul deful dara feeñu ñaar fan ak juróom-ñeent na nit ñi génn feeñu ndax seen yoon maye na ko démocratie maye na ko ndey saati réew mi ñëpp maye na ko waaw kay jërëjëf